ñi ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partage. mbokk jullit yi cant war na ci jaam bi jëme ci sunu boroom. ñu ngi koy sant di dëgërlu ci moom di wéeru ci moom di sàkku ndimbal ci moom di ko jéggalu suñuy rëcc-rëcc yi ñu yëg ak yi ñu yëgul. yal na sunu boroom taala jéggal. ñu ngi muslu ci moom nag ci sunu ayu bakkan topp sunu bakkan ba mu sànku ñu ak it suñuy bàkkaar yoo xam ne suñuy cër yi dañ koy def yi ñu yëg ak yu ñu yëgul yooyu yëpp ñu ngi koy jéggalu ci moom suñu borom taala aji jéggale la. képp koo xam ne dangaa tege ci njub xamal ne taxsiis la suñu borom moo la dimbalee may la yoonu njub. waaye képp koo xam ne nag suñu borom dalaa bàyyi sa bopp yow kay da ngay sànk doo mën a jub kon suñu borom mooy jubal ku ko neex yàlla nañ teg ci yoonu njub moowee. ñoo ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul suñu borom taala ku ñuy jiiñ buur as buur nga moom rekk di buur moom kenn di kenn nit du ko bokkaale nguuram gi séddoo ko kenn bokkaale ko kenn amul kenn ku mu koy xëccoo amul kenn ku mu ciy jaayante doole amul ku muy sàkku ci moom mu koy aar suñu borom soxlawul wërsëgu kenn ci du koy dundal suñu borom taala moom lenn gaw ko doxewul ci coobare kenn kàttanam ak iraadaam moom lay doxee suñu borom taala moom rek moo di buur bu ñu war a jaamu. ñi ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la te yónni na ko njëkk tey mu yónni nag li mu ko yónni muy ab jaamam tey li mu ko yónni mu matale ko abduhu wa rasuluhu. ñi ngi seede ne moom sallallahu alayhi wa sallam matale na. yàlla na suñu borom taala dolli gërëm ay saabaam mooy ay àndandoom ak i waa këram muy bokki boppam muy ak njabootam muy ahlu bayt ñoom ñëpp ak képp koo xam ne nag dangaa topp yoonu njub muy yoonu alxuraan ak sunna ba bis penc yàlla na nga am ngërëm loolee. liñ tuwaa daan wax ne ci masaalik ne idil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaani xaytu xasada ab jullit lenn lay sàkku rek dul la ngërëmal yàlla wa ridwaanu minallaahi akbar ngërëmal yàlla rek moo ko tax ci ñëw suuf. buñ demee yowmal xiyaam ku la ëpp ngërëmal dem ci suñu borom rek kookaye moo la raw. gannaaw loolu mbokk jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dégg ñu fuglu suñu borom nag ci lépp fuñ fi mun di nekk. muraaqiban yaa allaziina aamanuu yaa ibaadallaahi ittaqullaah wa raaqibuuhu subhaanahu wa ta'aalaa muraaqaban inna min raaqabatihi laa yusma' aw am laa yaraa mooy ñu fulu goo xam ne sunu borom boo ko déggul it ak boo ko gisul moom mi ngi lay gis di la dégg. bokk na ci ay màndargaam sunu borom dana dégg dana gis mutakallimun sunu borom dana wax waaw loolu bokk na ci ay màndargaam. loolu nag jaam bi lay wekk sunu borom bu ko gisee ak boo gisul yëpp war na koo bàyyi xel ci lépp ci lu mu mënta nekk. mbokk yi ñu wëlbati sunu waxtaan jëme ko ci waxtaane lan mooy bëgg sa réew. lan mooy bëgg sa réew mooy lan ak fan lay jëme jaam bi ak lan mooy taxawaayam. yaa ayyuhal mu'minuun yaa ibaadal mu'miniin i'lamu anna hubbal watan fitratun bayna an-naas wa qalbuhu al watan huwa al ardu allati waladat fiihi wa haadha xaasun linnaas li anna amaraatu haadihi daar waajibatun wa ilaa samuud aqaamu saalihan qaala yaa qawmi u'budu llaaha maa lakum min ilaahin ghayruhu
huwa anshaakum fi l ardi wastamarakum fiha fastaghfiruhu summa tuuba ilayhi inna rabbi xaribun mujib. ñuy waxtaane bëgg sa réew su leen wax ni ko tuddee patriotisme, ndax nit ki digganteem ak fa mu cosaanoo dafa am xalaaqa, dafa am fitra, dafa am loo xam ne yëg-yëg bu mu am diggante ak fu mu dëkk ak la mu moom. réew mi nga juddoo ni muy def ci yow weneen réew du ko def faneen foofa dem gan nga fa. ñu xam ne bëgg sa réew ci boppam mooy loo xam ne nit su ko defee dana ko am njariñ, nga xam ne mooy dundal gi mu war a dundal nag am réewam. loolu suñu borom daf ko cee soññu, daf ko cee wax. kon kenn ku nekk fa nga juddoo fekk fa baax, yow foofee mooy sam réew. réew moomu nag daa am loo warloog moom, doo am loo ca moom. mooy genn wàll goo xam ne suñu borom bi mu ñu tasee ci kaw suuf, innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda llaahi atqaakum. ñii da leen def, ñii di ay américain, ñii di français, ñii di anglais, ñii di leneen. kenn ku nekk nga am foo bokk. foofu nga bokk nag ni nga mel ne garab gi boo ko jëmbatee suuxat ko ni muy saxee foofu ni mu amee ay reen, yow mbokk yi sa jëmm yaram jooju foofu la amee ak ruu. faneen foo dem ci àdduna doo fa man bànneex boo fa mën a am doo ko mën a fa am sama réew. réew moomu nag suñu borom séddee la ko, dafa am loo xam ne dalaa war sa diggante ak moom. cofeel googu dalaa war sa diggante moom, waaye sàmm réew mi. mu mel ni tey suñ doon dellu ginnaaw wax ci wàllu indépendance wala la den da ngay gis ne bu njëkk bi tubaab bi ñëwee bëgg jël suñu réew yi ak yeneen réew adduna bi kenn ku nekk sa réew da nga koo défendre. da nga ne lii day man maa ko moom, kon beneen réew waxtu mën a ñëw nangu ko. loolu bokk na ci lu wax keroog ci diggante Xaabil ak Aabil, ñaari doomu yu ñu yàlla Ibrahima Adama yooyu nga xam ne ñoom ñaar ñoo njëkk a xeex te ñu ay doomu aadama daal di reyante nag. waaw ndax daal di reyante li ko waral mooy bokk na ci jigéen ci la bokkoon, waaye bokk na kenn koo xam ne dafa am jalousie ci ganeen gi, mooy yàlla da koo nangul sa xam te nangulu ko kii. ndax nga xam ne réew yi dañuy gënante ci yow am naa lii te amuloo ko, maa la ëpp doole, kon naa jël li nga am man jëfandikoo ko, yow nga daal di ñàkk. loolu moo waral sax ñàkk ngay gis ci adduna bi yëpp. loolu mooy la ko waral. alxuraan daa ñëw nag dindi sax ngir xeex loolu, moo tax mu indi asaka bëgg kenn ku ne ku ëppale sa morom nga dimbali ko. am na benn tubaab bu ñu Adam Smith les avantages comparatifs bi mu bind ne réew yu njëkk yi, loolu sax mi ngi ci biir ndax alxuraan la ko jëlee mu ne réew mu nekk bu yàgg la, loolu benn théorie bu yàgg la, wax ne réew mu nekk mu am doole war ngaa mën a jël ca la nga am jàppale ba réew su ko defee adduna bi mën a telloo kenn dootul ñàkk. nga xam ne kon loolu théorie, waaye taxut ba léegi jaayante doole bi am yenn réew yu ëpp doole di yaay yenn réew yu doole. nga xam ne kon dañ lay génne ci la nga moom te bëgg ko. ba wax réew sax gudd na, waaye kër gi nga moom rek bu nit bëggoon na ñëw nangu ko ci yow te nga jënd ko ci alal moom ko, xam nga ne kooku sa bakkan nga koy jox. suñu borom ma taala wax ñu nag ne ñu réew yi ngeen moom nag ci suuf si ma leen indi ci kaw suuf, dama leen bind nag indi leen ci kaw suuf nag ngir ngeen dundal suuf si. dañuy wax ci tax mu ne suñu borom daf ñu indi ci adduna, mooy adduna boo xam ne kër la goo xam ne amul njariñ. adduna kër la goo xam ne dañ fiy romb rek, waaye néewut ne dañ fiy romb rek, néewut ne nag doo fi sàkku ay yiw, doo fi sàkku baax, doo fi sàkku loo xam ne da koy dundee loo xam ne da nga teeyalee sam xel déedéet. waaw addunyaa jannatul kaafir wa sijnul mu'minin, loolu lañ wax. kaafir nag mooy ki weddi, waaye ab jullit bi nag war na fi am as tuut loo xam ne war na koo dëgëree maanaam ak ngëmam, war na koo mu jël ci ak ñàkk. loolu nag mooy ne wala fi ansha'akum wastamarakum fiha ngir ngeen dund suuf si. suñu bam taala nag jël doomu aadama jox ko ay moyens ay pexe, yàlla jox xam xel moo xam ne moom la ëppee yenn ba àll yi. xam nga ne suñu borom moo nootal maanaam mooy doomu aadama pexe yoo xam ne daf cee noot géej. xam nga ne bato ni mu réyee ak ndox ni mu mel muy xotti ndox mi, loolu suñu borom da koo may doomu aadama. wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina t-tayyibaati wa faddalnaahum mimman xalaqnaa tafdiilaa. doomu aadama ci pexeem ak yàlla kàttan bu ko may ci am xel, dem na ba doom mën a noot lépp lu gaynde li muy am doole, nit su ko neexee da koy noot nax ko. boo jëlee ñay li muy am doole, gaynde su ko jëlee xale bu ndaw moo koy nax ci ay pexe. kon doomu aadama am na lu ko yàlla may loo xam ne moom la sutee yenn ñeneen ñi.
ma delluwaat ci ñoo xam ne wa'lam anna fi kawni al ardi qaabilatan li amalatin naafi'a lil insaan wa kawnu l insaan xaadiran alayha suñu borom dafa jox indi doomu aadama ci kaw suuf waaye nag bàyyiwu ko rek noonu foog nga tabax kër dëkk ci mbokk yi boo bëggee dox invention moo indi nga am oto invention moo indi téléphone am kon doomu aadama yàlla da ko jox alxaqlu muy xel waaye nit doomu aadama dafa am toujours esprit de domination li Thomas Hobbes waxoon mooy l'homme est un loup pour l'homme loolu nag ñi xam ne ñoom ñoo am théorie seytaane yi ñooy wax loolu waaw seytaane daan na ko wax yàlla bindut waxul loolu ci alxuraan déedéet doomu aadama nit mooy garabam nit mooy mbokkam nga xam ne ni alxuraan bañee sax nga dagg benn gàncax rey ko noonu lañ bañee nga jël maanaam bakkanu doomu aadama suñu borom taala nee na képp ko rey benn bakkan da ngaa mel ne rey nga aw xeet misaal yomb na rek bu dee aw xeet mooy waa ji am na njëriñ ci seen kër nekk na ab taaw am na njëriñ muy liggéey loolu yore waa kër ga benn waaye ñëw rey ko addukaas be ko kooku lu mu def rey na waa kër gépp ndax ñoom seen njëriñ daan jóge ci moom waa jooju moom moo ko sànq dëgg kon al hurriya liberté mooy aussi justice nit da koy soxla te doomu aadama yi ba tey loolu dugg na ci ñoom suñu borom bind leen nag ngir nag ñu tàggat suuf si mooy ñu transformer suuf si ak ci liggéey su ma taxawee nag ci liggéey nag loolu nag problème la ci waxaale suñu réew li yàlla def ci mooy transformation ak li yàlla def ci ay xéewal yoo xam ne am nañ ko mooy ay ressources yoo xam ne Sénégal da ko am pétrole zircon or lu bëri ba ci marbre lu boo ko doon lim mat na ay fukki mbir wala ëpp na ko sax ci réew mu toll nii ci ay xéewal nga waxaat leneen mooy li ñuy faral di wax ne am nañ ay mag yoo xam ne ay magi diina lañ benn ressource la nga wax am nañ ay mag ñoo xam ne ay magi aada lañ nga waxaat loolu bu dee njàngum adduna nit ñi ci raw ci adduna bëriwul ndax suñuy doom ñi ngi ci entreprise yi gën a mag ñi ngi ci société yi gën a mag ñi ngi ci mbootaay yi gën a mag ci adduna bi kon Sénégal réew mu ndaw la woo xam ne waaye yàlla du ko defal taxis da ko defal jagle goo xam ne loolu nag moo waral lu dara amee da war a xam nag loolu lan lañ war a jàppee réew moom kon réew mu mel Sénégal képp koo xam ne bëgg nga ko waroo koo sànq ku bëgg Sénégal réew soo ko bëggee rawatina mooy nag réew mu mel ne bu la ko yàlla joxee yàlla jox na lu rëy ndax li nga dirigé mooy réew moo xam ne Sëñ Tuubaa moo fi nekkoon ay réew moo xam ne 97% ci li ñu ñuul ñi moo fi ëpp ay jullit 97% ñu wax ne ëpp na ko ci ay jullit c'est réew mu Sénégal yeneen réew yëpp doo ko wër ci nit ku ñuul ci Afrique loolu jagleel la de ñaata lañ fi tari ci ñaata ñoo fi mokkal alxuraan ci réew mi ñaata daara ñoo fi nekk ñaata jumaa ñoo fi nekk mbokk yi réew mi réewum lislaam la waaye nag ñi ko yor nag bu fekkee ne ay jullit lay doxaluñ ko ci doxalinu lislaam ñàkk na fi lool doxalinu lislaam ñàkk na solo lool ci réew mi loolu nag wax dëgg yàlla war nañ ko mën a xool baax yaa ayyuhallaziina aamanu laqad dalla kasiiran min al-qur'aan fi haadihi mawdu' wa lawlaa an katabnaa alayhim iqtuluu anfusakum aw xarijuu min diyaarikum maa fa'aluuhu illaa qaliilan minhum haadihi al-aaya daliilun alaa galabati shadiida bayna al-insi wa watanihi su ma la wax ci aaya bi ne buñ leen waxoon ne yéen génn leen seen réew ñu rey leen suuf si ngeen nekk ñu rey leen wala ngeen rey seen bopp wala ngeen génn ban moo leen di gënal ñu ne am na ñoo xam ne tuuti nit ñooy wax ne génn nañ génn bu nag tuuti nit rek ñooy wax nañ génn ndeke li nga moom bokk ko danga koo war a téye ak fukki loxo danga ko war a sàmm ak fukki loxo loola nag mooy boo ciy teg da ngay teg nit moo xam ne day am xel te xellu da sa mbëggum réewam day wér waaye it mu am ay mandarga li ma wax mandarga wax al alaamatu islamiya mooy doon ko wax day am ay dëgg duggi jullit doon koo xam ne dañ koy xool rek ni wax ne rek moom rek jàng na bëri waa na tey li ñuy wax sax dana ñëw ci xutba bi bayaan bi mooy tuñ ne diw mii de dafa jàng agrégé na wala am na docteur la en nangam wala ingénieur la ñu jox ko entreprise mu këpp ko lan jikko yaa fa nekkul jikko yi nga xam ne moom yeneen réew yi nga xam ne ñoom amuñu alal gi ñu am amuñu ressources yi ñu am ñoom de seen réew seen i jikko moo ko taxawal
mbokk yi li may wax ne ñi xam Japon xam nañ ne Japon ay Japon Corée réew la yoo xam ne ils n'ont pas de ressources waaw amuñu ressources mais seen i jikko moo leen dimbali ba ñu yor seen réew kon loolu